dinaa wax lii ak di ko wax sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi France ñoo ngi ci Europe yépp sax laay wax parce que feebar bi mu ngi fa Amérique Asie fépp foo xam ne africain ma nga fa na ngeen def attention parce que ñuy dem bay wax lii xaaral ma woon leen benn vidéo xool leen góor gi lan lay def waaw mu ngi dem di infecté karal yi nga xam ne si boo demee supermarché yi dugg moom ngay jël pour def ci ndugg mi xool leen lan la ci def après ñëw. voilà yéen a ko gis fi ngay jàpp sa loxo gis nga mu ngi ñëw di ko mar di ci tëfli man bu ma ñëwoon léegi war a dem dugg rek damay daal di xëcc benn jël ko wàll na ma feebar ba xoola iñaan gi fan la demee am na ñoo xam jàpp na leen ci ay supermarché ñuy tëfli ci fruits yi wala affaire yooyu wala mburu mi ñuy jaay nga gis ñu ñëw di laal mburu mi di ci kii ñii di ko fóon seen bakkan après delloowaat ko ci pour nga jël ko ñu wàll la ko fii wax nañ ma benn information moo wax leen muy dëgg mu bañ a nekk dëgg parce que mooy info yooyu nga xam mënoo dem di wër dëkk bi pour xam ko mais yanu na maanaam boo gisee yii nga xam ne si ñoom ñi ngi kaas te mer nañ réellement am na ñoo xam dañ leen a metti lan moo tax ñun feebar bi daluñu nee nañ ma am na ci ñoo xam dañuy dem ci kër étranger yi mi ngi mel sama kër gi xam nañ ma boo waa dëkk bi xam nañ ne fii laa dëkk xam nañ ban mooy sama appartement xam nañ sama kër mën naa génn man wala nii sax mu tëjoo sama kër ku ci am feebar bi xam ne gis ma mooy tourner fii dara dalu mooy te yàlla bu ma dal mu ñëw ba ci sama loke kër gi laal ko wala mu tëfli ci affaire yooyu tëfli ci bunt bi ci suuf ñëw tëfli ci sonnerie bi xam nga pour rek ku ko laal wala man dinaa génn ma laal ko affaire bi dal ma moo tax étranger yépp bu leen wóolu kenn bala ngeen di génn sol leen gants yi bu ubbi seen loki kër yeeg seen citophone yi mooy sonnerie yi ñu lay sonné sa kër gi pour nga ubbi wala nga tëj boo leen demee ci supermarché yi gis nga lii ma leen won yéen ñëpp da ngeen dem di dugg ñun ñi ñëpp ku ci dem war a dugal ay kër gu ñeent juróom benn wala fukki nit dëkk nga da nga koy duy bu mag boobu ngay jël gis ngeen góor gi li mu ciy def kii nag boo ñëwee solo sa ay gants nga ñëw yanu ko dem dugg ci ñëw jël sa ay mbuus yóbbu ko sa kër yaa ngay lor sa waa kër parce que jël nga feebar ba kon nag wut leen ay gants bu leen di dem ci supermarché yi yooyu ngeen di tey ngeen teyee ci bu baax boo leen ñëwee gants yi tap sànni désinfecté wu lépp seen oto yi ngeen di gaare ci biti moo di tous amu leen garage bu ngeen koy dugal mën ko tëj di ko contrôler bu leen yeewu rek ñëw ubbi tëj c'est risqué parce que ñooñu xam nañ ci dëkk ba xam nañ ne oto bii oto xaadim la oto ma sàmba oto ma demba buñ ñëwee fii daañ infecté oto bi mën naa ñëw ubbi ko jël naa feebar ba kon nag buñ wóolu kenn dil désinfecté sa oto yooyu bala nga ci yéeg le matin lépp loo xam ne mën nañ koo laal bàyyi la ko fa nga def ci attention di ko fàttaliku supermarché yi ngay def am na yoo xam ne si duggukaay la yu ndaw yu ne ci biir yoo xam da nga koy jël pour boo dee jënd lu doo jënd lu bari jëlal sa gant nga sol ko parce que kenn ku ne day ñëw jël ko dem duggi bu paree ñëw teg ba am nga ñëw jël ko yow mën na la ko paas sol gants yi soo ñëwee ba sa kër dindi ko ndànk sànni ko désinfecté loxo yi en plus doo ko dem loxo yi kese sax bu leen ci génn ak moom di dem di jël yooyu di laal yooyu voilà surtout fii nga xam daf ñu wër donc nañ bàyyi xel ci yooyu du Italie kese parce que même France boobu dana am français yu ko xalaat ci comme ñii de espagnol yee dem bay wut seen correspondant bu leen intéressé wu fii am nañu leen doy africains yi ña nga fa te tëdduñu comme ñun nii yàlla nañ ci yàlla musal mais gis ngeen ni ci sonnee am na ñoo xam bu ñu gisee télévision wan leen lu mel nii daañ ne ñii daañ fexe bañ feebar bañ tëdd donc jaral leen lu ne moo tax ñu war a def attention bañ a wóolu kenn ok voilà la même chose laay wax bu dëgg ci Sénégal gis naa benn service bu rafet bu police bi defe naa 2STV ñoom ñoo réalisé documentaire boobu muy bu nice vraiment
femme bi nga xam ne si dafa waroon accoucher police dem jël ko accompagner ko yóbbu ko xam nga muy geste bu rafet. waxoon naa la ci dem benn geste boo xam ne waa ji nga xam ne xel mi neexul gis naa vidéo boobu aussi muy lu rafet policiers yi def ko mi ngi toog ndeysaan moom xam naa xamul sax lu xew xamul coronavirus xamul dara mais ñoom seen yërmande tax ñëw ñu di ko jéem a sonal xam nañ comprendre nañ ko ñëw waxtaan ak moom benn policier bi sax lampoosam génne xaalis jox ko ñu yëkkati ko accompagner ko mu dem ma ngay wax ay waxam xam nga ne kooku yoon topp ko mënoon nañoo nekk di ko pamte wala ñu koy foye mais am nañ yërmande George loolu la police war a def voilà mais policiers yi nga xam ñooy def loolu man ci service bi lu ma noté laay wax loo xam ne ñoom dañ ci war a jóg prétendre ko mooy protection yi ñu am ko parce que ñi ngi caravane yi oto yi blindé yi et du tout mais ñoom blindé wuñ dañ war a blindé seen bopp gis naa policier bi jël na saagu ndaw si ubbi na bunt bi ak loxoom da ngeen xool solul gant ñett buñ taxawee kenn moo sol gant yeneen deux yi soluñu gant te yoruñu masque kooku dama koy wax pour seen bien parce que mooy dal docteur yi fii tey ji àgg nañ taxaw mu wax la 61 docteurs entre docteur ak infirmier yi faatu fii ndax loolu ndax amuñu protection yooyu te ñi ngi en contact ak ñi nga xam ne si am nañ feebar bi 61 àgg nañ fi tey Italie jombul